ci ay kaddu yu lay dalalee suñu gan gi bu loolu weesoo quelques jours moo des ci élection présidentielle yi mu nekk un jour historique ba nga xamante ne ñun la jeunesse on n'a pas droit de rater cette occasion bu ñu ko rater dina métti trop ci les années suivantes waa Ngor on a vécu des événements très terribles yu métti loolu nag lii ñu ci mën a dimbali ñu am ci gain de cause mooy ñu fal le président Diomaye le 24 inchallah ñu fal ko régler suñu ay problème Ngor problème foncier la am Ngor problème pêche la am géej jaa ngi nii de pêche yi fi nekk moo tax suñu bool yi mënatuñu dem géej indi fi ñaari jën yu bokk loolu nag li ma ci wax moo ci nekk rupture kese moo ko mën a dindi il faut ñu indi rupture la jeunesse Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye Sonko mooy Diomaye Sonko mooy merci beaucoup. asalaamaaleykum man ku ma xam ne doxuma si ay caaxaan. dafa am lu leen di fàttali yéen waa Ngor. gendarme yi li ñu jotalee ñoom waa kër Macky Sall. boobu ba tey ñu ngi am aw naqar. fii lañ ko mën a fañee si Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye. kenn faju leen ay nafeq ñoo fi nekk di ànd ak waa kër Macky Sall ñun Ngor kenn mosuñoo yëpp lii fi ñëw bëgg ñoo jiite te bëgg ñoo jiite dëgg ñoo ñu bëgg a lor léegi nag ma ne leen di fàttali bu ñu demee pour voter bu kenn fàtte événement yi fi jaaroon Diomaye Faye bés bu faloo croisement bi dinañ ko nangu par force deuxième loolu ñu xaar ci Diomaye maanaam élection yi ñëpp xam nañu dafa gàtta ñun kenn rek bu ñëwoon ci waa Pastef doy na yàlla ji ma tiim kenn Moustapha sa yaay mu ngi lay laaj ci ginnaaw li may mottali xale la ngeen may ko ndeysaan yaayam ñoom dafa réer 100% police dama bëgg jour bi vote ñu teel a jóg dem vote ji bu ñu voté ba pare nañu toog xaar bu la 5 heures ñu sibile ànd ak moom ba juróom bu baax dem xëdd waaw merci attends donc gars yi dama am benn question juste bu ma leen di wax rek dafa am benn affaire bu ñuy annoncé aussi Khoureychi dafa yor convoi donc il n'a pas beaucoup de temps donc dañ koy comprendre ñun ñëpp bëgg a wax mais ñëpp mënuñu wax donc li du si nag bi yëpp xajul ci cin li donc dañuy jox Serigne Dabo d'abord mu wax parce que mooy suñu deuxième orateur après on passe à Khoureychi Thiam après le reste ñu xool na lañ ko defee je vous remercie. Merci beaucoup. L'international Khoureychi Thiam. L'international Khoureychi Thiam. Dabo. jërë ngeen jëf salaamaaleykum waa Ngor maa leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk maa leen nuyu sa tur ak sa sant mbir yi moom wax ji jarul muy bëri kon dañu am gan moom mbir yi wax ji jarul muy bëri yaakaar naa Ngor moom jële fi Macky Sall loolu Ngor moo jiite combat boobu noonu te li ñuy wax rek mooy ñun duñ promettre dara li ñuy wax rek mooy gis ngeen jëmm ji taxaw nii mu la Khoureychi Thiam
nit la kaa xamante ne moom boo waxee daa mel ni Ousmane Sonko moo wax donc moom mi kàddu yi moo pare yëkkati fii si kanam ñun ñëpp nañ ko dallu déglu ko ñuy doléance wax nañ ko ba pare wax nañ ko Ngor ñun lan moo la ñu problème ñu problème moo la récupérer ñu parking ñun ñu parking lañ bëgg a récupérer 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 amul leneen ñu parking lañ bëgg a récupérer loolu mooy wax ci léegi daal su may tëjee gars yi mooy majum kanam borom moo kaa fajal boppam majum kanam borom moo kaa fajal boppam li gars yi di wax voté ndogu sibile